dama ne excellence monsieur le président Macky Sall nous demandons le renflouement du bateau parce que dañu bëgg def suñu dee qu'est-ce qu'on nous cache qu'est-ce qu'ils veulent pas qu'on voit dans ce qui s'est passé mën nañ ñu ko génneel parce que ñun la du yéen loolu la ñuy laajte l'Union européenne dafa waxoon au départ ne mën na ko pourquoi ñun on refuse de le faire jusqu'à présent. nañu bàyyi yooyu ci foofu la bëggoon ñëw parce que dañoo wax ne lan la mystère ban mystère moo nekk ci bateau bi en fait ba nit ñi mënuñ kaa def ba léegi. amul benn mystère wala daa am lu ñu leen siy nëbb. amul benn mystère ñoom ñoo tiit am lu ñuy nëbb. parce que loolu noonu nag coow dafa jib quoi parce que dañoo wax lan lañ leen si nëbb. ceew dafa jib ci loolu ne ba ñu demee ba ca biir. man duma Casamance mais def naa fa yàgg naa fa. def naa beaucoup de régions sama premier poste c'est Tanaf après Médina Yoro Foulah. je suis revenu en Casamance je connais bien la Casamance fu ne dugg naa fa. donc tey dem nañ ba ñoom xam nañ ne xew Casamance xam nañ aussi ay nit dañoo xam ne yàlla def nañ ci ñoom ay xam-xam. dem nañ ba ni yaa eu c'est préparé et dañuy def un problème de sacrifice moo tax ñu am lu ñu nëbb ci biir nañ ñu bàyyi loolu ñun bàyyi nañ ne la yàlla nañ ñu renflouer bateau bi ñu xool ñu des ñu xam ñii ak ñii la ñu moom ñun loolu lañ soxla toppatoowu leen ci loolu ñun loolu lañ simplement bu la soxla la ñu tiit ñun tiituñu ko topp ñu leen dara mais li ñuy demandé mooy que la justice on rouvre ce dossier là pour que ces gens qui ont été coupables de ce fait pour avoir caché des informations pour que sachant que ni le bateau là va chavirer ñu jël benn affaire ñoom ñu ko surchargé en vendant le plus de billets la magouille au tout xam na ñoo ñan la qu'on les entende et qu'on les juge noonu lañ soxla. voilà kon noonu la ñuy def rek dugal Pape Sané en direct si c'est bon salaamaaleykum doyen. maaleykum salaam. waaw. Toussaint maa ngi leen di nuyu Pathé di nuyu Famara di nuyu également seen invité. di rafetlu initiative bi ngeen am nii à l'approche de la commémoration de l'anniversaire du bateau le Diola ngeen am xalaat invité un élément essentiel de ce drame. ma bëggoon juste ci lancé wu monsieur Cheikhna Keita indi ay quelques précisions. maanaam man li mu wax dégg naa ko seen complainte tout ça et tout mais xam nga dafa am li nga xam ne man dama foog ne que le débat loolu dafa am lu muy wane dafay wane ni que y a benn genre manque de respect par rapport à ces victimes là en fait on est en train de depuis 18 ans ñi ngi jéem a jël ce drame là di ko banaliser. Alors que ce drame ne doit pas être banalisé. Ce drame, Nico Keïta waxee, c'est un drame bi nga xam ne qui doit être un soubassement pour le Sénégal de demain. C'est-à-dire que drame boobu dafa warul ko fexe ba nga xam ne Sénégal day amaat un nouveau départ avec de nouveaux comportements et de nouveaux paradigmes. Mais malheureusement, on a l'impression que ñoom état bi tey jii li ñuy jéem mooy banaliser justement ce drame-là, ce n'est rien. kay loolu mooy problème mu association parce que ñoom seen lutte principale tey jii moo doon faire en sorte que ce drame-là soit inscrit à jamais dans les annales de l'administration et de l'État du Sénégal loolu mooy discours bi nga xam ne man association yi vraiment malgré leur volonté malgré xeex bi nga xam ne xeex nañ ko et tout mais foofu dañ ko bàyyi parce que dafa mel ni à un certain moment tamit ñoom it dafa am benn genre baara yéego bu ñoo def ak nguur gi baara yéego boobu moo indi tey jii problème mu renflouement bi mënuñu ko indi mënuñu génne bateau bi moo indi tey jii problème mu mémorial la Diola ba tey jii état bi mënu imaginer nga 18 ans mënuñu tabax benn mémorial 18 ans tey xoolal en 5 ans 6 ans xoolal président Macky Sall ñaata œuvre la tabax fii Diamniadio à coût de dizaines de milliards xam nga loolu moo lay wan ni que quelque part y a un problème de priorité yooyu ñoom ñooñu les associations des victimes ak l'ensemble des Sénégalais ñoo ci waroon jàpp. loolu benn la ñaareel bi nga xool cimetière yi nga xam ne fa nañu suul les victimes du naufrage. ma ne boo fa demee à part nii fan yi nga xam ne ñu ngi préparé soo fa jaaree y a 2 mois ci gannaaw boo fa jaaroon yow da ngay c'est-à-dire da ngay tu vas avoir honte de te dire ban dëkk laa dëkk. c'est-à-dire da ngay gis armeel ya nga xam ne. amul toppatoo ñax yeeg consort et nga bëgg ñu wax c'est-à-dire nga doo mën a comprendre comment un drame de plus de 1800 2000 personnes comment nañu mën a banaliser ces morts là à ce point là xam nga loolu ça reflète un peu sunu taaru société
taaru société bi mooy maanaam dañu am ay njiit yi nga xam ne ñu ngi construire benn projet boobu mooy lan mooy que fii Sénégal tant que neewoo fi njiit neewoo fi politicien wala neewoo fi amoo fi nombu tànk tekki woo dara loolu ñun ñu koy jàngal ñun ñu koy dugal suñu xel te ñun ñu ngi koy nangu. ce drame la Diola nag devait être ma ne la un prétexte pour tous les Sénégalais pour ñu jóg taxaw daal di exiger à ce que cette affaire là soit une affaire nationale. buñ koy defati commémoration président de la République sol ay dàll xoolal les attentats de Paris là ba tey jii laa la wax amul benn président français bu dox wala xelam may ko kii bi commémoration bi jot te du fa dem taxaw amul ma ne la ñemewuñu ko. loolu day wane ni que day wane la dimension et la détermination d'un peuple donc il faut que loolu à l'attention du président Keïta Cheikh Keïta ñu xam ni que ñoom it tey jii bu ñu buggee seen combat boobu am sens mooy que dafa am ay priorités yi nga xam ne dañ ko war a exiger teg ko ci ndodd état bi mën a topp parce que loolu ñoom tant que ñoom defuñu ko Sénégalais duñ leen ci fekk. mais léegi wax na ci affaire u dédommagement bi. oui effectivement code marin le droit marin lépp li mu wax c'est clair et c'est net. mais xam nga tamit face à une chose bi nga xam ne ñoom ñoo ko décidé woon. il y a 18 ans. mënuñu dellu si waat tey jii di ko remettre en cause parce que ñoom ñoo nangu woon ñu dédommagé la mais bu ñu nangu woon bu ñu bañoon dédommagement boobu topp état du Sénégal ci yoon tey jii je crois que muy président Abdoulaye Wade muy président Macky Sall. daañu jox respect bi leen bi war daañu ko jox les victimes daañu ko jox les Sénégalais daañu ko jox les parents des victimes. donc grosso modo parce que lii laa ne woon dinaa ko ci wax. waaye balaa ngay dem. balaa ngay dem pour un peu fortifier li ngay wax ci négligence bi nga xamee ne que moom la ñu nemmeeku ci yenn si ay sëg yi maanaam armeel yi nga xam ne moom la ñu jagleel ñooñu je pense que daaw l'année dernière ou bien à peine 2 ans en tout cas foofu ca Mbao ki nga xam ne moo nekkoon gardien au cimetière yu Mbao yi donc il a été moom fa lañ ko fekk daal faat bakkanam ba pare lem ko ba mu jekk tegaat ko fa mu nekkoon te fa la daan fanaan xam nga donc pour wax la ne que toujours négligence boobu noonu dañ koy seetlu ci fànn yëpp benn ñaareelu mbir bi moom mooy boo xoolee place yi nga xamee ne que moom la ñuy wax ne mémorial yi fañ koy def ak yu demee noonu boo fa demee nettoyage sax du fa am entretien du fa am lu aju ci wàllum taxawu espace bi au moins pour à la mémoire de ces personnes yi nga xamee ne que jot nañoo ñàkk seen bakkan loolu yëpp dañuy seetlu ne que maanaam ça c'est quelque chose qui manque pour dëggal effectivement li nga xam ne moom mooy li ngay wax négligence bi ñàkk respect ñàkk considération bi nga xam ne moom moo nekk lu ñuy nemmeeku ci wàllu taxawaay bi war ci coow loolu di bateau Diola. voilà parce que donc comme je l'ai dit dama ko waxee ci à l'entame rek damay rafetlu initiative bi di leen soññ yu mel nii ngeen koy def de le plus régulièrement possible parce que baax na ci il faut que les gens quand même comprennent que Sénégal ñun ñëpp ko bokk. dafa am li nga xam ne parce que laal na ma paate rek laalu ma man bokkuma ci c'est pas vrai ñun ñëpp ci bokk parce que ce drame là a touché tout le Sénégal. c'est-à-dire c'est une tâche laa la wax. sur le Sénégal une tâche indélébile du lekk c'est-à-dire que Sénégal moo enregistré le naufrage qui a fait le plus de victimes au monde c'est-à-dire dans le livre Guinness c'est le Sénégal qui bat ce record-là donc loolu il faut que ñun ñii suñu bopp ñu am lu ñu koy xeexee mooy à travers nos comportements et surtout à travers des sanctions il faut que état bi di bàyyi di sanctionner sàcckatu ginaar yi sàcckatu portable yi di sanctionner les vrais prédateurs tant que loolu amul ci dëkk bi yu mel nii mooy am parce que 2000 morts plus de 2000 morts fi mu am ñu naan non sanctionné wu ñu y a qu'un seul coupable il a dit monsieur Keïta l'a dit tout à l'heure cette chaîne de responsabilité jaaykatu billet yi ainsi de suite ñii nga xam ne ñoo doon dugal oto yi ñeneen ñii nga xam ne toute cette chaîne là de commandement du ministère de la primature ba wàcc ba ci suuf ñoo ñëpp dañ ci amoon une responsabilité te tey jii il fallait aujourd'hui pour que lii nga xam ne moo nekk di daw Sénégal mooy tey jii ñu ngi ci Covid bu ne nit ñi sol leen masque ñu bañ bu ne nit ñi bu leen dajale bu leen def rassemblement nit ñi di def ay rassemblement tey jii yooyu yëpp boo gisee muy am c'est parce que 2002 bi ñu waree sanctionner on n'a pas sanctionné. loolu nag il faut que état bi il faut que les acteurs de la politique les acteurs politiques et les acteurs de la société civile et tous les Sénégalais manko daal di ñëw taxaw parce que lii
buñ ko bàyyee muy continuer nii ce sera le malheur et le désastre pour le Sénégal. Mais est-ce que les degrés de responsabilité entre l'État en fait le président Abdoulaye Wade ak jamono boobu ak le président Macky Sall présentement seen ay degré de responsabilité ci dossier bi nii yow boo ko doon andi jàngat lan nga koy jàngatee. waaw mais xam nga déjà degré de responsabilité weesuwul la xewoon 2002 su ko président Macky Sall bëggoon faj ndem président Abdoulaye Wade faju ko ci wàllu yoon. président Abdoulaye Wade Macky Sall bu ko bëggoon faj dana ko faj. pour simple exemple bi mu yéegee li nga xam ne ñoom la fi ñoom Karim Wade defoon maanaam ñooñu liste des 25 yooyu ñu ne moom la ñuy yóbbu CREI parce que dañu luubal xaalis. mais ba ñuy luubal xaalis moom fekk moom boobu nekkagul woon président. mais ba mu ñëwee topp na leen donc loolu c'est juste une volonté politique. volonté politique la tey jii moom ak président Abdoulaye Wade ils sont au même niveau de responsabilité. certes cela s'est passé sous Abdoulaye Wade. certes les négociations ont eu lieu sous Abdoulaye Wade. certes c'est sous Abdoulaye Wade que le dossier a été clos par la justice. mais président Macky Sall en tant que chef suprême des armées en tant que président du conseil supérieur de la magistrature. su ko neexoon tey jii dossier boobu ubbeeku. D'accord. Il fallait rek mu am volonté politique. Rendre hommage et rendre justement justice à ces Sénégalais qui ont perdu. Ok, merci doyen ci intervention voilà bi. donc da nga bëgg intervenir. waaw ñu bàyyi la ak le doyen Keita. oui. waaw Pape Sané merci beaucoup vraiment dégg naa li nga wax mais nag man xam nga ma sama fulla ak sama fayda. ña fi newoon di jiite muy Moussa Cissokho yàlla na ko yàlla yërëm jëx mu di Abdourahmane Tine un vieux sage. qu'on reconnaît du ko ñaanal yàlla ak un Boubacar Ba ñun on n'avait pas compris bi ñuy def association bi. Moussa il n'est pas directement victime yaayam moo ba mu papaam gaañoo la nekk ak beneen kooku moo la doom gaañu Boubacar Ba frère am moo gaañu ak ses enfants te jubóowuñu woon. mais man nag en tant que deuxième vice-président bëgguma woon dugg ñu naan am na divergence entre ñoom. mais tey yàlla moo ma jiital damaa xam ni am na yoo xam ni amoon na fi. du ma ko nangu je ne serai jamais de connivence avec l'État du Sénégal. je le dis haut et fort que ni li ñuy réclamer dana am le mémorial du Diola l'ouverture du dossier là pour ñu xam kan ak kan ñoo def tort on les xam nañ leen directement c'est pas le commandant la justice aux ordres qui au temps de Wade fi amoon dafay doñ parce que ñun dañuy réclamer suñuy droit loolu c'est clair net et précis kooku Macky xam na ma xamante nañ tase nañu xam na sama jikko ak nu ma mel. man je suis correct dans mes propos li nga wax loolu du jub la lu am la. tey jii tey dañu war a jox cër jox ñu respecté pourquoi le 11 aux États-Unis à Paris comme tu as dit président mi ngi fa taxaw boobu ba léegi mosu ñu fa teg tànk beneen bi mooy li ma yëkkati moo di dëgg la bateau bi Ziguinchor la jógee xëy na ñoo ci ëppale ñu gaañu mais nag ñeneen dëkk yi am nañ ñu gaañu donc commémoration c'est commémoration. donc war nañ bu ñu ko commémorer à Ziguinchor def ko Thiès def ko Louga gouverneur yi taxaw au nom du président ñu commémorer ko dans un lieu pour fàttali ko loolu c'est important. c'est pas parce que c'est Ziguinchor seulement que ñu yow jël avion dem wax la ñuy wax jëlaat avion ñëw nañu bàyyi loolu ñun loolu ñuy teg la ñu nanguwul tey jii tey loolu day doñ tant que je suis intérimaire je le dis haut et fort la fi amoon day wonneeku lu leer laa wax nag la fi amoon day wonneeku je ne serai pas de connivence avec l'État damay wax parce que man je suis là pour parler au nom des familles donc moi je suis directement victime parce que ce sont mes deux enfants ak ñeneen ñi donc damay wax ni le président Macky Sall li ma condition yi parce que moo di nous voulons que ce jour-là soit férié obligatoirement à partir de l'année prochaine nous demandons le renflouement du bateau obligatoirement l'ouverture du dossier pour que ñu xam ñan ak ñan ñoo toj te xam nañ leen bu baax a baax beneen bi moo di qu'on assiste ces familles là ils ont besoin d'être assistés comme tout le monde donc loolu le mémorial du Diola tax tabaxuñ ko ba léegi on investit des milliards sur d'autres choses mais on a besoin de voir ñu topp les cimetières comme ni mu ko waxee aussi mais fosse commune moo am Bignona moo am Gambie. Est-ce que cette fosse commune-là, est-ce que éradique complètement? C'est la réalité. Et puis les cimetières-là, comment ça se va? Comme tey jii ñoo ngi koy béy du ko defaraat parce que jege nañ mais ñax mag lépp sàtt ba fa lay nekk. dañ ñoo respecté dañ ñoo war a ay doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ay doomu aadama lañ jëlaale indi donc dañ ñu war a jox cër gi ñu war a jox ñi nga xam ñëpp génn fii ñun ñëpp ñoo yem seen seede Sénégal yi man de lu ma dul nangu du ma ko nangu et je le dis haut et fort les choses vont changer et que j'informe tout le monde tey quand on parle de surcharge dans ce Sénégal-là les véhicules font ce qu'ils veulent c'est parce que tout simplement ba léegi la xew bateau la Diola topp tooñu ko restuñu ko xamuñu loolu en tout cas Pape Sané moi
je vous remercie de votre intervention li nga wax dëgg la te yaakaar naa ne autorité bi ak Sénégal yi aussi nañu xam ne ñun de ñun méttilu la ñu deegoogu du lekk méttiluwuñ ko parce que yàlla jëlee noonu suñuy bakkan ni doom ak ñeneen waaye nag li état bi war a def defu ko et je dis encore le premier coupable de cet incident là c'est l'ancien président Abdoulaye Wade avec ses affidés qui ont eu à donner une information boo xam ne bu ñu ko joxoon tey bateau bi du couler parce que bu doxoon ne moteur bi doxul bateau bi di delluwaat bay couler ñoo li ba war nañ aussi vraiment benn comportement de lâcheté je le dis excuse-moi du terme parce que duñ jëlaat avion dem parce que xam na ni seen bakkan nañu sàmm mais topp doon yeneen bakkan yi jërëjëf ci merci intervention Pathé merci Toussaint merci seen technicien bi Famara di leen encore jaajëf di leen vraiment tey moom vous m'avez offert une agréable surprise te yu mel nii danañ ko faral di def régulièrement ci matinal bi ak yeneen édition wu rajo bi waaw ça nous permettra aux auditeurs quand même de voir que quand même on a une radio qui a de nouveaux horizons quoi merci beaucoup jërëjëf merci kon Pape Sané ngeen ko doon teewlu noonu kon dégg nga ko bu baax lu mu wax ak yow tamit sa intervention ak intervention Pathé Mbeng mais man tamit ci beneen anam laa bëggoon ñëwaat parce que dañoo seetlu woon ne bateau bi il y avait trop d'anarchie anarchie bu nekkoon ci bateau bi dafa bëri parce que dañoo gis ne ñu bëri dañ doon jël ay maanaam ticket yi ñu doon dagg da ngay gis ne ñoom ay doomu ministres yi wala ñi nga xam ne ñoom ce sont des proches du ministre ils venaient ñoom duñu sax dagg ticket duñu dagg ticket dañuy ñëw comme yow ci gouvernement bi nga bokk Pathé ci gouvernement bi la bokk doyen Cheikh ci gouvernement bi ñoom ñoo ñëpp dañu leen di andi ñu dugaloon ci bateau bi loolu noonu moo andi woon surcharge bi te anarchie boobu noonu moo gën a andi nag li nga xam ne mooy suuxeel bi nga xam ne moom la bateau bi daal di def. te sax dama bëggoon justement intervenir ci benn siège. moom mooy lu aju ci aspect bi nga xam ne moom mooy wàllum renflouement bi man ba léegi nii. alors foofu moom mooy fi may statut parce que bu ñu xoolee donc autant y a eu kii di même Ali Aïdara alors il avait même duggoon na ci dem ba foofu noonu donc def ci benn documentaire bu touchant déjà yéen est-ce que vous essayez autant que possible bon yaa ngi doon wax ne le président Abdoulaye Wade waxoon ngeen comme revendication ne bëgg nañ mu am fondation le Diola donc ba léegi amul est-ce que yéen mënoo leen présentement ngeen jéem a ut seen ay partenaires bopp ngeen taxaw seen bopp et pourquoi pas fondation le Diola boobu ngeen taxawal ko seen bopp pour au moins def ko outil de combat envers ñi nga xam ne ñooy autour. man li ma la wax la dama ni xam nga ku jiite da nga jiite. te boo jiitee aussi. na ngay jiite ak façon ba nga demee boo demee ba xëy Sénégal yi dañuy wax ne li muy wax ni iñaan na ko ci dugal. bëggul yëpp yi te xamoon naa loolu yëpp. d'accord ñun mënoon nañu am partenaire ak yëpp. parce que fondation dafa di lu war a taxaw. pour ndimbali ña nga xam ne la. lii ñuy wax plus de 2000 morts yooyu la. kii li mu wax ni aussi pour les billets là. au-delà que faveur bi ñu doon jox doomu ministre ak ñeneen ak autorités yi. am na ñoo xam dañ leen affecté woon ñoo xam dañuy jaay te ticket hors de ce qu'ils ont officiellement installé pour jaay ticket. et mooy magouille bi ngay wax. magouille bi l'argent là ça retourné où. mais la magouille c'était autour de ça. d'accord ignoré wuñ ko les ministres de portage mais ña ne woon les marins ils l'ont pas ignoré y avait la magouille am na camions yi doon dugg dañuy fay directement am fa ñuy fayee ainsi de suite donc surcharge bi c'est pas le commandant qui a surchargé le commandant a eu à conduire il a eu à dénoncer c'est des renseignements que je vous donne je vais parler aux populations que bateau bi mënul dem ils l'ont menacé je le dis haut et fort si vous dites tu vas partir on va te radier il s'est tué loolu moo ko tax ñoom xam na woon nañ ne bateau bi bu demee day suux xam nañ ko donc ils l'ont fait exprès pour faire partir ce bateau là pour faire chavirer plus de 2000 personnes ñoom ñoo ko def donc ils doivent répondre des actes qu'ils ont posés ça je le dis haut et fort. xam naa loolu noonu tamit mais am na au-delà de ça yéen da ngeen am benn association mais tamit gis na ci bateau boobu il y a des gens qui sont toujours là donc bon on fait référence à Idrissa Diallo moom maire de Dalifort donc lui il est un rescapé moom rek Idrissa Diallo. Non, il n'est pas un rescapé. C'est qu'au début, j'allais en venir. Au début du naufrage, on avait mis un collectif. Donc Idrissa Diallo était parmi les responsables. Idrissa a perdu ses 2 enfants qui sont naufragés. Ce collectif-là, si vous vous rappelez, nous avons des manifestations qui place à la gare. Abdoulaye Wade se sentant menacé et que ces gens-là dégoûtent parce que nous avons imposé leur volonté et dire que l'île va faire. Avant de dire que nous avons Idrissa Diallo. Alors sur ces contrefaits-là, nous avons fait sa magouille pour mettre en jour cette association-là. C'est ce qui est parti. Mais Idrissa, c'était les collègues, ils sont toujours là-bas.
et d'ailleurs siège bi ñu leen joxoon toujours booy dem aussi wetu grand théâtre foofu lañ doon siégé moi dem naa fa dem rek mais quand ils ne s'entendaient pas parce que li leen waa ji bëggoon imposer Abdoulaye Wade ils l'ont refusé mu créé nag cette association là bi mu koy créé il a mis des gens yi nga xam ne il pouvait les appeler et tripoter avec eux moi je le dis haut et fort comme ni Pape Sané wax ni franchement il y avait en tout cas des trucs yoo xam ne c'était pas trop catholique les deux qui dirigeaient le président le président qui est décédé et son porte-parole Boubacar Ba était de mèche avec Abdoulaye Wade. Il faut dire le truc. Moi je le dis, je ne m'en cache pas. Je le dis haut et fort. Mais ces choses-là vont cesser. Ça va cesser avec moi, je ne l'accepterai pas. Qu'il faudra, quoi qu'il en soit, je vais le dénoncer et je le dirai haut et fort. Et par conséquent, je dis encore une fois de plus, dès après la célébration, j'ai tous les numéros, je vais appeler à une réunion. Et en ce sens que nous allons nous-mêmes, et je sollicite dans ce sens, donc Idrissa Diallo, nous allons ensemble cheminer et maintenant déposer une plainte pour que... Non, je vais les appeler, qu'ils viennent tous ensemble. Parce que c'est un même combat, nous avons perdu des chers. Nous allons ensemble, collectif comme association. Nous allons aller et dire que ce que nous voulons, et on va se battre pour ça. Ça va devoir cesser. Et en ce sens que nous allons prendre des avocats et qu'on nous ouvre ce dossier-là pour que les gens-là répondent de l'acte ignoble qu'ils ont fait. Mais tout ça, aussi, ça, le fonctionnement de l'association présentement, d'où est-ce que vous tirez vos sources? Il y a une association qui fonctionne? Absolument rien du tout. Je vous dis absolument rien du tout. Nous n'avons mais souvent, d'où est-ce que un ministère, famille, sociale? J'ai dit, moi, à chaque anniversaire, j'adresse une correspondance au ministre, différents ministres, forces armées et autres, même autant avec le Premier ministre, pour dire que les familles qui ont besoin d'être assistées. Mais il n'y a jamais eu de répondant. Le seul fait, c'est de sortir, ils sortent quelque chose, c'est sûr. Ils le donnent à qui? C'est des Ziguinchor. Comment, je ne sais pas. Et c'est Ziguinchor seulement qu'ils n'ont pas le Et c'est pas normal. Donc cette association-là, mais c'était du n'importe quoi.